5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. courage président. jàngeen jëfati ba tey suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal yéen ñu ñuy ànd ak ñun rek saa su nekk ci chaîne bile di fi teewlu xibaar ñuy wax rek jëm àdduna ci procès bi ñeel Ousmane Sonko ak ministre bi yore wàllu tourisme bile di Mame Mbaye Niang mu mel ni sax procès bi nag bi mooy ñetti yoon rek ñu koy daldi rek suspendre boobu ba léegi nag mënaguñu yëy yàbbi ci lu nu mel am njaay indi job rek lañu nemmeeku ca biir tribunal ba tax na rek dara sotteegul boobee ba tey nag bañ ko commencé waxaguñu nag lu leer jëm ci bile procès ñuy wax ni sax fi mu nekk nii way fipp yi nag ñu ngi jógee fu nekk rek daal di songu li nga xam nag état moo ko moom ba ci dem dikk yi ñu nemmeeku ak itamit jëm nag ci Auchan bile nekk foofee ca Mermoz mu mel ni ndaw ñi tamit mer nañu bu baax a baax ñoom itam génn nañu fu nekk sax daal di wane seen bopp kon nag mu mel ni sax jamono ji mën nañu wax ni fii ci Ndakaaru daal di nay nag tàng loolu ndax am na benn auto gendarme sax bu ñu doon bëgg yàq ginnaaw gi sax la ñuy tiraay balu fetal nag pour askan wi mën a daw ci loolee ñu waa daal di leen wax ni rek mbokk yi leen bàyyi leen xel rek chaîne bile di 5M TV Sénégal di fi teewloo xibaar lépp rek lu am ci bile nag procès dinañ leen ko dégtal.